Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne, deuxième session, gardez-vous, demi tour droit, classe 2015. wow. lay wow mel xaj ni du ma sa morom de dërëm gaaño wala sa doom ji. kii du sa morom nga naa xaj. Et puis su ma woo lan mooy sa yoon sax. lay wow buñ tiitee ñu daw na. Et puis ko seet si kër gi sax. yow man mii loo may doyee. affaire mu ngi bëgg a yéex. ban affaire. action yi. action lan. yéen ñu waxoon Dakar bi ñuy jógee Dakar li ñu waxoon ni ana affaire yi. ay xool bu ma fonto laa la wax bi nga ñëw fi waxuma la dara am na fi. ñooñu ay ñu ñëwuñ ci neen de. léegi boo ñëwul si ñen lan moo la fi indi. fii ñëw dañoo wax lu leel. waaye fii kenn du fi nelaw de. nga ne lan yow. fii kenn du fi nelaw fii. yow nga ne lan. kenn du fi nelaw man. gis nga yow da nga xam ne du ma sa morom. nañ gën a piscine bi fii léegi. may ma sama jàmm fii amul piscine laa la wax. nga xamee ne kër am piscine ndax ngeen wax kër gi daa am piscine. yow xool ñun ba sa morom nag yaa ngi bëgg a ëppal laa la wax. booy bu leen ñu fontoo booy bu leen amee de. yow ñëw xam moo noppi. yow amoon loo wax yow. ba rek wax trop waaye nga mel ni jigéen nii. maa tey. boo ma xaatee maa tamit dafa loolu xasaw. maa tey. léegi dina jibaat Dakar te man du ngeen sax yóbbu. ma fas la ngay dem. boo ma waxee force ma dóor la ma paan sa kaw. ma samp jéeg ñuus ka ba nga tëdd sa bopp. yow ñoq kay defal ñaan ko bagage. bàyyil mu tëmb. allo oui bébé. waaw ku wax la man ku may sama téléphone bi tamay sa téléphone. yow lan laay waxatee ak yow lan mooy sa problème. xam nga ñii fi ne ñëpp yàpp nañ ma yaa tax ñëpp yàpp ma fi ne amoo moom mu nii ci kër gi sax ñoo ëpp valeur. non man dama bëgg ngeen ma lii mooy sama problème lan yow loo bëgg yow léegi lan la. man maa bëgg xam man la kan maa bëgg rek nga wax man la kan loolu laa bëgg. yow la kan yow la ñaan ko ñaay vraiment de. mais yow lu tax yow foofu la nga yem ci man. léegi loo bëggati lan moo des wala nga bëgg ma wax la Golden Boy. yow lu tax sama ngóone gi mosoo kaa tudd. man sa ngóor lu sama yoon demal ngoon ak xale jigéen ñi. tama may jàmbal ne ko jàmbal fekk tëdd boo xamante ma góor yàlla tëgg laa tëgg. góor yàlla yi bari nañ te bokkuñu ban façon góor yàlla nga yow. waaw góor yàlla sax dënd mu dox saw. yow loolu di xërxëte nii lan mooy si problème. soo gisee ku waxee ni nga wax sonn ni sonn ba ñu waxee ni nga wax xam sonn dëgg naan. wala da nga sonn may ma 2 jours ma takkal soxna dégg nga. dootuma xal dara. 2 jours parewul yow xanaa bëggoo loo dóor kese. waaw. léegi boo bëgg bu xees wala bu ñuul bu njool wala bu gàtt. taamootuma sax bu mu ñëw baax na. waa kii lu ko dal. sonn boobu de. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.